waaw salaamaaleykum Galsen Célébrité dama ñëw sànq yam ci benn vidéo Oustaz Makhtar Sarr bu mu def Seneweb il y a 5 heures de temps ñëw na wax que ne liñ bëggoon a wax ne Oustaz yi nangam ak nangam yegg na ba ci wax tontu naan koo xamul mu wax ci loo xamul waaye koo xam mu wax ci loo xam. dañuy joxe suñu xalaat ci tolluwaayu réew mi dafa am ngëm-ngëm boo xam ne ñeneen lañ ko gëm la woon démb waaye gëm-gëm boobu la woon wonni na mooy yenn nitu diine yi saydaa yi imaam yi ustaas yi yem leen rek ci seen daara seen kurus te ngeen bàyyi nag réew mi ni muy doxee politiciens yi ñu doxal ko loolu wonni na réew mi nitu daara yi dañuy joxe seeni xalaat imaam yi ak ustaas yi ndax ci la ñu bokk ku fi falu suñu loxo ci biir dañ la fal voteel la te looy doxal suñu intérêt bu ci nekkee ñun ñëpp ñoo koy jëriñoo lor bu ci nekkee ñun ñëpp ñoo ciy loroo loolu mooy laltaay bi gannaaw polémique gu 23 minutes maanaam gannaaw jàngatu 23 minutes 2011 ba 2014 ñu dagg ci benn 4 minutes nga lawaay ku bëgg a àtte 4 minutes ci biir 23 minutes baax na nga delluwaat tuuti nag nga déglu 23 minutes ya fa mu dooree ba fa mu yem dana la may idée waxuma ngir défendre ma Samba wala ngir défendre ma Demba donte nag sama kàddu mën na niru ne dafa am ku may défendre ndax même xëxëtloo yi am yàggul dara fii laa toog wax ba ci sama biir wax am ku ma tudd ne ànd sàmm jikko yi yàgg naa dem di ko yóbbul invitation ci pressam waaye mosu cee ñëw damaa toog rek gis ñu dagg diggante boobu noonu ne man kooka laay tontu te walaay ànd sàmm jikko yi laa doon wax gam waxoon ca ñoom naan seen poosa leen tax a jóg moom la ñuy sàmm loolu laa doon wax waaye wax ja jël nañ ko féetale ko feneen bañ ko fa féetalee lu ne dégg naa ko ci ñi farak kooka ñu ne kat dafa am. Oustaz mbir mi dafa simple xaw ma daan nga wax ci loo xam wala déet soit nga wax ci loo xamul muy bii pa ma nangul la ko parce que jàpp ma ne ab naaw fekk nga wala ku wax lu dëgg wa ilaa rek nga wax ci loo xamul ñaar yooyu ñoo war a am wala nga wax ci li nga xam ba pare wax ca jublu ca parparloo ak fen loolu ñaar yooyu rek mën a nekk li ngay wax ba di indi naan ñii buñ ma xamee xamoo ñoo nangam ak nangam affaire yi man dama bokk ci ñi jàpp ne ustaas yi ci réew mi la ñu bokk yaakaar naa parti bu mel ni Pastef li ñu concerné ñun taxaw naan ustaas yi dañoo war a noppi ñun moom bu ko ñëpp doon wax ñun duñ ko wax ndax yaakaar ne ay nitu diine yu maandu am fit bokk nañ ci combat bi di combattre ba soppi li fi nekk yaakaar naa ne première parti boo xam ne dafa sax wala reconnaître lu mel ni Modap waaye pare jox leen ay cër yaakaar naa boo jubloo ci Modap am na ñoo xam ne yaa ngi leen représenté ci assemblée nationale tey yaakaar naa ne bu doon jamono ji nga bëgg a def comme ànd sàmm jikko yi bëgg a dugal benn procédure loi wala bu mën a nekk yaakaar naa ñi ngi ko jox moom du fa jafe donte nag sénégalais yëpp ay sénégalais lañ waaye dangaa ñëw wax ci benn mbir moo xam ne yow bu ñu suivre sa logique mooy président de la république li nga waat ci kanamu yàlla waat ko ci askan wi ne da nga wàccoo wala da nga wattulu wala da nga sàmmloo lépp loo xam ne mooy doxilinu justice ak sàmm constitution beeg ak ay loi ak règle yow buñ la suivre fi nga jëm mooy na président li mu waat ci kanamu yàlla na ko dindi te yaakaar naa ne yow xam nga ne président waat na xam nga lu waat di am léegi bu fekkee ne dafa am benn état bu fi ñëw nekkoon politiser mbirum Barthélemy ba condamné ko définitif condamnation bu xasee am définitif mooy bépp député boo xam ne dañu ko appee condamné définitif ci yenn kii kooku dañ koy raje ci loo xam ne ministre de la justice daf koy jébbale signalé ko waaye ministre de la justice boobu bu benn président ñëwee nekk président am ministre boobu defu ko bu président boobu bëggee wàccoog li mu waat ci kanamu yàlla devant Dieu et devant la nation sénégalaise se jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions nangam nag ak ya ca loi yaak yu ni demee président boobu bis boo ko taxawee ne ko na dellu ginnaaw ci li nga xam ne mooy doxalinu réew mi yow yaa ne ko bul fonkati waat suñu borom bul fonkati sa kàddu dama yaakaar ne loolu nag boo doon dénkaane danga ko weesu léegi nag boo ñëwee nag mbirum kiiwu Ousmane Sonko ak Barthélemy ak mbirum Barthélemy Dias Sonko ak Diomaye seen loxo ci biir yaa ko wax dangaa saxal wax nga lu dul dëgg waa ilaa nga dem ba ci biir ba gis seen loxo mu nekk ci biir te bu boobaa da nga doon andi fi nga xamee ne moom fa nga ko mën a waxee fii nag yaag li ngay woo ci sa bopp
da nga am fit da nga am jom da nga nangam ñun ak yow comme ni ngay taxawee doon wax li nga doon wax sa xalaat ci jamonoy Abdoulaye Wade wax nga ko ak jamonoy Macky Sall noonu la ko ay nit doon wax seen xalaat gën la ci am foofu nag wax dëgg yàlla am te ñi ngay waxale noonu lañ doon nekk ci wetu ànd sàmm jikko yi ni yow waaye tey boo juumee dañ lay wax ne da ngaa juum soit da nga juum wala ngay taylu rek boo juumut bu nekk mooy da ngay wax li ngay wax da ngay fen bu boobaa te man ba léegi damaa jàpp ne fenoo xaj na dañ la induire en erreur xaj na da nga juum ñaar yooyu ñoo ci mën a nekk mais taxaw fii naan xoqatal ak nangam ak nangam bi wolof njaay nee na nangam ak nangam yooyu ngay wax yëpp di tawee ko ñor di gis nga ustaas doo yàlla doo yonent kenn nga rek ci ñun da ngaa juum ba xalangu da ngay nangu ne da nga juum ba xalangu après on avance ñu déglu ci ñeneen gis nga gouvernement bi bis bu fi defee lu mu warta def gis nga ni nga koy dénoncé yow ak ña meloon ni yow démb mel ni man dañuy taxaw dénoncé ko ndax yaakaar naa ne ba ñuy taxaw di leen xeexle booba yoruñ ñaari salaamaaleykum yi ñu jox nit ñi te booba kiñ jàkkaar loolu yoroon na ko mënoon na koo joxe ci ña nga xam ne ñi dañoo wax lim bëgg ay police am wala gendarmerie boo xam ne mi ngi ci disposition état mënoon na leen a xirtal ci ku ko neex mënoon ngaa def lu ko neex mu bañ laa topp waaye boo defee lu ko jege mën nañ laa topp woola te boobu nit ñi ragaluñ ko tout comme yow li ngay wax fii que waaw taxaw fii bokk ci ànd sàmm ji koy luy xeex yaag ñëpp rek xaj na nag bi nga cay tàbbi nekkoon nga ci position boo xam ne nit ñi xam nañ mais nit ñi noonu lañ nekkee ak yow ci ànd sàmm ji koy 2016 bi ñuy taxaw fii ci mosquée de la divinité que ñoom Mame Cheikh Mbacké Ahmed Lo Karim Gueye xurum xaax yow Babacar Mboup wala nangam ci ñi taxaw lañ bokkoon kon li ngay wax su fekkoon dafa nekk ci dëgg da ngay gis nit ñi taxaw ne da nga nekk ci dëgg fii nag li fi nekk mooy da ngay gis koo xam ne kilifa lay nekk di woote nit ñi ci gëm yàlla ak war a woyof lu bañ a rëy ba pare ne naaj ci mbir ba nga xam ne fi nga jóg gi baaxul nga ñëw taxaw naan nangam ak nangam wala nga bëgg a taxaw naan Barthélemy Sonko moo waxoon kii ne ko dinaa la jàpp kon bu fi kii toogoon bis bu fi Sonko toogoon fekk mu jubóog Barthélemy Dias condamnation définitive am Sonko wala Diomaye mi président veillé wuñu à ce que décision justice appliquée war nañ askan wi bu boobaa war nañ yàlla ñi Diomaye waatoon ci kanamam waat ci kanamu askan wi war yonente war askan wi loolu mooy li nga xam ne moom moo fi nekk léegi nag Guy Marius Sagna am na àtte boo xam ne mi ngi tege ci ndondam boo xam ne même bu fekkoon amnistie bi dindiwu ko tey buñ ko condamné woon définitivement léegi lan ngay gis bis bu ko président Diomaye tegee tànkam bañ koo def comme ne bu boobaa war na kon ci foofu lañ lay xaar li nga indi comme firnde amoo ci firnde ba pare te danga wax dogu ci joxañ daal ne seen loxo ci biir daal di saxal te li ngay wax dara wóoru la ci te mbir bu ñëwee danga ko war a leerlu xaw ma ban nga daan wax te mais bii moom wax nga loo xamul wala bu fekkee ne loo xam mooy fen nga mooy fekk nga luy dëgg nga wax leneen ñaar yooyu rek a mën a am aussi simple que ça ay duma tonton teg taxaw naan ay vidéo gis nga baleen naan ay vidéo bi 15 minutes la 1 heure de temps la wala naan gis nga wax boo waxee la ca concerné nit ñi mu nekk loo xam dañ ci dagg quelques secondes yooyu bu ko nit ki dégloo xanaa dof boo xam ne dafay consacré wu ci loolu rek bañ a déglu ji leneen li nga wax mais day dem defi li ñuy wax extrait yaa ngi ni émission bi suñ ko xoolee ñaata minute la suma juumul voilà 16 minutes 25 yaa ngi ci wax te wóor na ma ne émission bi nga def weesu na lool émission bi mu concerné lii ci laa taxaw maanaam mënoon nañ ci dagg benn extrait man saa wolof ma déglu ko xool mais mënoon nañ ci dagg lu tuuti dugal ko ci TikTok wala Facebook wala nangama loo xam ne 28 secondes comme li dal Cheikh Omar Diagne mais man ma daal di dem déglu ji 11 minutes 27 comme li mu dalee Cheikh Omar Diagne mais sa bii damaa ñëw déglu extrait buñ koy wax ci li ngay wax li mu concerné loolu ma yitteel ci lay xool fii nag ràññee nañ ter ci biir lëndëm gis nga li sëñ Abdoulaye waxoon rek boo doon dem ci arasaka ñëw mu wóor ñu ne dëgg la soo fi waxee lu du dëgg wala nga kii dañ koy dindi tàjji sànni ci xaj fii complexe kii ab say moromi dongay daara ak say moromu ñeneen ak ñeneen ñoo constitué nekk ci benn parti yow am nga pour de doo bokk ci parti da ngay wax sa xalaat ci réew mais nit ñi dañu am seen xalaat ci sa xalaat li nga wax du dëgg da ngay bàyyi ba mu jar ko nga doog ko wax
loo yàkkamtee pour ne maa fi nekk wala nangam ak nangam ba may wax ci lii nangam waaw ba ngay wax da nga gis ne loolu dëgg la comme ni ko ñëpp gisee tey jii bi nga ko waxee ñu constaté lii du dëgg dañ la wax ne du dëgg li nga ci wax nii du dëgg maa ngi leen di jaajëfal bu baax c'était Galsen Celebrity di leen jaajëf